عليهم ساقو أن جميع المفترات من الفجر إلى غروب الشمس بقوله سبحانه وتعالى وكله وسلمه أتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل ويجدر بنا أن نعلم أن الصيام لا يعني مجرد عدم الأكل فهو يعني إتلاب المعصورات وعدم الوقوف في المحرمات فرسول صلى الله عليه وسلم يقول ليس الصيام من الأكل والشرب إنما الصيام من اللغو والرفث فإن سابك أحد أو جهل عليك فقل إني سائم رواه مسلم ويقول أيضا صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه وفي حديث آخر يقول الرسول عليه الصلاة والسلام رب قائم ليس لهم من صيامه رب صائم ليس لهم من صيامه إلى الجوع ورب قائم ليس لهم من قيامه إلى السحر رواه البخاري أيها الإخوة الصيام يجب أن يكون وسيلة لتقوى الله ومراقبته والعبد الخديم رضي الله عنه وأرضاه يقول في هذا السند ثم صيام انتبهوا لم ينحصر في عدم الأكل فقط فيما اعتبر فرب سائم مع الجماعة ليس له فيه سوى المجاعة فالصوم أن يصوم كل عضو أن كل ما يفدي فتى لصحبه فتمسكوا عن نظرة إلى الحرام والمسي والسمه له مع الكلام وكل فكرة ردية كما تركتم أكلا وشربا علما ربنا تقبل منا أعمالنا وأقل عنا الأثرات وكفر عنا سيئاتنا إنك مجيب الدعوات na wagn sante yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam talal suñu loxo suñu borom mi nga xamne moy borom katan te moy borom man te moy borom sañ sañ cheikh mohamed muntaha bi nga xamne mo fi nekkal serigne touba ak mbollem jëbël serigne touba gep suñu borom gëna di may leenum katan ak bu wër ak tan bo xamne da nañ ko liggéeyal lepp l'islam ak doomu adama yi te and ko ñom te dajé ci ngeerum suñu borom kepp ko xamne yetam l'islam sa tool la ñi ñaan suñu borom mu gën la katan gën la man manal ba gën la talal ba lepp lo xamne yene nga ko defal l'islam nga def ko ci definu ko sa jot atane ko ñing ko wara andal te dajé ñi ngeerum suñu borom tay ji nak ñi waxtane lo xamne ñi ngi ci biiram waye nak yaakar na fatali mo muunta ñak ndax doomu adam yalla da ko bind ci mu doon kuy faté kon fatali rek lañuy def fatali ñi fatali itam yaakar na ñu bari ci ñun mi ngi ci suñuy xel waye nak ñak faaw ñuy fatali li ñuy fatali tay moy koor lay dafa am yo xamne ci la tege ngir ñu mëna wax ne yow mi wor nga ñoon ngir ñu mëna wax ne itam sa koor gi tege na fam wara tege bi ci ñëk moy faaw da ngay wor ne man suba dana wor waye bu fekke da ngay natal na tax dana wor ak mo wor nga xey wor koor goge doonul lo xamne koor bu tege fam wara tege la duñ mëna japp itam ne defé nga ko ni ko suñu borom bëgg faaw bala nga wor da lay wor ne wala bala waxtu li nga xamne ci lañuy tambuli wor leer na ne dana wor loolu moy tax koor go wor waye bu fekke ne amu wul nona loola boko defé itam koor ga tege ko ci fiñ ko wara tege jaarale wu ko ci ni ko wara jaarale benen bi ci tegg wat moy amna yo xamne digel yep ci yi nga xamne mo suñu borom di ñu digel daf leen di wax dañuy wax ne daf leen nangam waye koor mom dañuy wax ne bayyi leen nangam kon bayyi nangam jojje muy bayyi law muy lek ak naan ak jaxaso ka nga wara jaxasol yoyu mom itam faw dang koy bayyi moy tax koor ga mëna wër waye boko defé ci waxtu yi nga xamne ci lañ la wax ne ci la koor di tambuli muy fajar ba jant bi di so boko fi defé rek nga xamne kon koor gogé nga def itam teggul fa nga xamne wara tégué ñaarutu itam ni mu wara jaar ginaaw lolu nak mu am lo xamne Serigne Touba jangale won nako moy dañu xamalon ne koor day ñaari koor mu am amna koor go xamne kooru sharia lañ koy tuddé am koor go xamne kooru haqi xamne lañ koy tuddé mu ne kooru sharia nak moy li nga xamne dikoy dok moy lek wala nan wala jaxaso ko nga wala jaxul yoy moy yi nga xamne moy koor bi nga xamne moy kooru sharia moy lekko fi nanu fi jaxaso fi jaxaso fi ak ki nga wara jaxasul ci bi jant bi fajar joté ba jant bi so kon koko dañuy wax ni ci sharia wor nga waye nak neena
koka li dog koor gi wala li dog li ndogo moy lek wala nan wala jaxato ko wara jaxato benen bi ci dess nak moy koor bu akita neena bobu nak mom moy koor gi nga xamne yemo ci rek ñak lek ak ñak nan ak ñak jaxato ko wara jaxato waye dag ci boole itam lepp lo xamne suñu borom bañ nako ci yow ci sa ciir yi nga yor moy sa loxo sa tag sa nop ak sa ak sa mbey yoy yep nga fassiyene ko te ba do ci def dara ci li nga xamne suñu borom terel na ko neena koor gogu nak moy koor gi am jariñ ndax bi tax moy am gi am jariñ ndax gogu moy gi nga xamne mo ne jural li nga xamne mom la suñu borom bëgg ba tax mom la suñu borom bëgg ñun ñu jëlé ko ci koor gi loolu moy ragal yalla gi ci fofu rek nga koy mëna jëlé waye ñaka lek ak ñaka nan ak ñaka jaxaso ki nga xamne mom wara jaxason loolu mom moy koor sariata man na baña def ci li nga xamne mom la wara def ci yow comme ni nga xamé né ni lañu yon suñu borom waxé né inna salata tanha anil fahsai wal munkar xam nañ né buré sharia buré julli ci sharia tép moy ay jang ak ruku ak sujud ak li nga xamné mom moy li ñi jullé lolu boko défé def nga julli niñ la ko sante ci sharia waye nak ndax def nga ko ni nga xamné moy ni nga ko wara defé ci akka ba mu meuna jur ci yow li nga xamné mom la julli di jur ci ab julli lola moy kon faw julli gogay day andak jitt ci suñu borom bu baakha baax samonté ci ak suñu borom bu baax xamné mo ngi jakkarlo ak yow xamné mi ngi lay gis nga bayyi xel ci yoy yep ba tax lola wara manam jeexital ci yow lola moy kon julli mom itam ci akka lolou nak motax li xamal na nak sare julli day manam koor rek bu yewé ci sharia lola man na tax koor ga do ko amé ni ko wara amé moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dañu xamal né koor day nekul ci ñak lek ak ñak nan tép waye nak muy nekk ci lepp muy wax ci xaan ak jëf ci xaan ak xulu ak wax jo xamné man na andi dara ci digënté ki nga doom adama jinga jakkar lool lola lepp nona lolou moy tax ñu wax ne wor nga fassiyene nga ba do wax tiaxan do def ci tiaxan do xulo kenn do ñaka jox kenn waruma ku ne nga jox ko waruma jiwal ci mom neena lolou moy tax ñu wax ne kon kep ko xamne itam ñew na ngir bëgg xulo ak yow wala mu ñak xam sa daraja wala mu ñak la ko jox do ko du la nakari dalay neex ngir xamne man dama nek ci lo xamne suñu borom ba sant ma wara samonté gi yépp kon nak lola moy tax ñu man la wax ne kon wor nga lolu tay ni ñi xamal na itam sara yeb manam koor sara de mu ñak lek ak ñak nan ak ñak jaxaso ki nga wara jaxaso yemul doonul lo xamne moy koor kep moy yannabi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kep ko xamne ya ngi wor tay wax waxi tiaxan diko jëf nga xamne yalla amul soxla ci ñak lek gogé nga ñak lek ak ñak nan gogé nga ñak nan kon lolu yoy yep li ñu won ne sare koor dafa am walu bo xamne walu sare ala am walu bo xamne walu ko akhi xala yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dañu xamal ne koor momu itam nit de man na taxawé nafili bam jiyax te amu du am ci nafili dara lu dut ñaka nelaw kep la ci am way du ci am li nga xamne mom la ci wara am loolu lepp bi ñu won ne kon koor yebul ci ñaka lek ak ñaka nan ak ñaka jaxaso ki nga wara jaxaso yaron seigne touba itam waron ne koor de da ngeen xamne yamul ci ñaka lek ak ñaka nan kep ndax amna ño xamne dañ ñi wor waye seen koor goge dilewul ci luddul ab xif kep amna ño xamne itam ñi ngi nafila te seen nafila goge dilewul ci luddul ñaka nelaw kep lañ ci jëlé neena nak koor moy lan moy li nga ñaka lek ñak ko nan nga teyé ko say ciir ba ben ciir du ci def li nga xamne waru ko def loola nak moy bul dox mukk dem ci lo xamne suñu borom da ko téré wala ngay déglu lenn lo xamne suñu borom da ko téré wala ngay xol lenn lo xamne suñu borom da ko téré wax xol nak lañ wax waxu ñu gis mom nit amu ci pexé déglu dégg yi tam nit amu ci pexé déglu lañ wax kon moy ñu bayyi xel yépp ak xalaat bépp xalaat bo xamne xalaat bu ñaaw la ñi nga bayyi lek ñi bayyi ko naan da nga bayyi bépp xalaat bo xamne xalaat bu ñaaw la ndax loola moy tax li nga li suñu borom bëgg ci yow ci koor gi muy la'allakum tattaquna doge mëna nekk ci yow jeexit ge mëna feen ci yow kon yalla suñu borom mi nga xamne moy borom katan te moy borom sañ te moy borom man te moy borom yërmane juré je yalla nañu nangul suñu jëf rëcc rëcc yi nga xamne moy joggé ci ñun itam yalla nañ ko jéggal bakkar yi ñu jëf itam gom wër wi wër jéggal lako def
yalla ñu suñu borom jéggal ñu ci yalla ñu boole sax ci ñinga xamné ñom lay gorel bu ëllëgé ci wëru tedd wi loolu suñu borom man nako yalla ñu ko defal rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim rabbana inna zalamna anfusana wa illam lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.